ziar di am mbégte dajawaat tey fii pour waxtaan ak yéen ci ay ponk yoo xam ne si yu am solo la soxal ni réew mi di doxe xew-xew yi fi am ak li nga xam ni moom moo nekk ci actualité bi yaakaar naa ni bërki démb Sénégal yépp ñoo seetaan li xew Assemblée nationale li fa xew nag ñun ñëpp ñoo ko gisandoo ab député bu dëkk département de Tivaouane moo fa mbéj benn soxna bu ñuy wax Amy Ndiaye di maire Gniby bokk Alliance pour la République coalition Benno Bokk Yaakaar kon di suñu camarade de parti boo xam ni dara yóbbewu ko violence bi ñu exercer sur sa personne lu dul défendre ay position joxe xalaatam fa nga xam ni mooy péncum ndaw réew loolu nag di loo xam ni lu doy waar la ndax ñun dañu jàpp ni Assemblée nationale béréb la boo xam ni kenn ku ci nekk ci askan wi da nga wote tànn ñoo xam si ñoom la fa toogal looloo tax ñu tudde ko péncum ndaw réew mi kon la fa war a am mooy waxtaane problème mu réew ñu toll ci li ñuy wooye marathon budgétaire ministère bu nekk war fa jaar ci kanamu ñi nga xam ni ñoom ñoo fa toogal askan wi wax li nga xam ni moom la ñu la war a jox ci ay koppar noo koy doxale lan mooy say priorité ci lan nga fas yéene taxaw ci at bii ñu dëg ma foofu nag yaakaar naa ay mbéj ay saaga ay wéq jigéenu wérul waru fa am place loolu moo tax ñun waa Alliance pour la République mais plus globalement waa Benno Bokk Yaakaar bu Tivaouane ñu waxtaan ci suñu biir ñaawlu xew-xew boobu ñaawlu jëf ji nga xam ni ki ñuy wooye Massata Samb ak Mamadou Niang def nañ ko sur la personne de Soxna Amy Ndiaye muy jëf ju ñaaw jëf ju kenn mënta nangu jëf ju kenn mënta rafetlu jëf joo xam ni wëree su ko bàyyi noonu mu jàll ndax dañu noon xañ na segam opposition am na lim bu mu daawul am ci ay député ci assemblée nationale mën nañoo xaar assemblée bu yees waaye ñépp war nañoo nangu fi ne nii lu daawul am ci kër bu fa amee te ay gan nekk fa mën nañoo njort ni gan ñi ñoo ko fa indi kon li xew assemblée nationale bu ci kenn am lu mu ciy wax lu mu ciy seet wala lu mu ciy jiixi jaaxa ña fa daan nekk daawuñu ko def kon la fa xew bu fa xewee te lu bees ci réew mi Sénégal musuñu xam loolu ci assemblée mën nañoo njort ni ña nga xam ni ñoo fa dem ñoom ñoo ko fa indi loolu nag di lu ñaaw di lu ñuy ñaawlu di lu ñuy condamné te ci loolu ñu ngi woo nguuru Sénégal di woo le gouvernement du Sénégal di woo le ministre de la justice di woo justice du Sénégal plus globalement que nañu xam ni li ñu def Soxna Amy Ndiaye dañ ko war a saafara ndax yàgg nañu leen a dégg ñuy saaga jigéen di leen dëkkul fi ñu dëkkul tey ñi ngi àgg ci di leen mbéj ak di leen weq ci ay biir bu ëllëgee faat bakkan moo ciy topp ndax gis nañ image yoo xam si tiital nañ ñëpp bu ñu nee ba député boo xam si deful lu dul joxe xalaatam ñu war koo mën a mbéj bañ di ko teg ci civière maanaam balankaar di ko génne bu ñu teelu la jël ay matuwaay ñi ko def ñu teg leen daan yoo xam si méngoo naa jëf ju ñu def xañ na bu ëllëgee corbillard moo fay gaare te loolu kenn waru ko seetaan kenn waru ko xalaat kenn waru ko bëgg c'est la raison pour laquelle ginnaaw bu ñu ko ñaawloo ba fa ñaawlu mën a yem ñi ngi sàkku ci justice Sénégal que kii di Massata Samb ak Mamadou Niang nañu teg ci seen kaw daan yi nga xam ni moom méngoog jëf ji ñaaw ji ñu def loolu ñun waa APR Tivaouane ñun waa Benno Bokk Yaakaar Tivaouane loolu la ñu am comme position loolu la ñuy sàkku loolu la ñuy ñaan leneen liñ ci yokk
mooy ñaawlu globalement taxawaayu Yewwi Askan Wi ci mbir mi ndax man démb bi ma déggee ni seen conférence des leaders dañuy daje te bu ñu paree daañu génn bataaxal jébbal ko askan wi yaakaaroon naa bu ñu demee dañuy génn ñoom ci seen bopp ñaawlu jëf jooju ndax du loo xam si nit mën na ko rafet waaye la ñu seetlu seen conférence des leaders ba ñu dajee wax nañ ci lépp ba mu des ci jëf ji ñaaw jooju kon ñoom li ñu wane xañ na moom la seeni ndaw ya toog assemblée nationale jëfe muy bundu xatal nit ñi xuuxal nit ñi ku wax ñu saaga la ku leen ŋàññi ñu dóor la ku wax ñu tëkku la kenn ñimeetu la bind ci réseaux sociaux yi kenn ñimeetu la wax Sénégal foofu la toll man démb rek def naa ci poste bi ñu defee seen conférence des leaders te àdduwuñ ci affaire soxna Ami Ndiaye bi ma paree am na benn ku bokk ci ñoom sax daf ma saaga ndey loolu incha allah dinaa ko saafara fi ñu ko war a saafara ça ce n'est pas l'objet de notre rencontre d'aujourd'hui mais suñu ndaje tey mooy ñaawlu jëf ji sàkku ñu teg ay daan ñaari député yooyu ak ku ca laal fexe ba lu mel noonu bañatee am mais ñaawlu taxawaayu Yewwi Askan Wi ci mbir moom ndax doon ca la ñu wax ci ni nañu leeral ci yan anam la ñaari soldaar yooyu réere kenn ki di Fulbert Sambou ci des di Didier Badji ñun dañuy sàkku ñu leeral ko parce que ay doomu Sénégal lañ c'est des jàmbaar yoo xam ni seeni état de service nit ñi rafetlu nañ ko fañ doon liggéeyee kon ñu nit mënuñu lu dul ñaan justice mu def ci li nga xam ni moom la ci war a def ci ay l'enquête ci ay leeral ndax dalal xelu seeni njaboot ba ñoom ñu mën a xam ni réew mi am yoon a ngi fi seeni mbokk lañu mais yoon matale na liggéeyam loolu ñun ñëpp ñoo koy sàkku ni ko waa Yewwi Askan Wi di sàkkoo mais ñuy fàttali également que le procureur de la République s'est prononcé moo ñu yëgaleen mbir mi wax ni ubbi na l'enquête dénk na ko waa section de recherche ñëwaat na bërki démb xamal ñu ni ñu ñaar ñi ñu dañoo réeroon am na benn néew bu ñu gis te njort nañu ni ginnaaw bi ñu defee enquête yi def constatation yi gis nañu ni néewu kenn ci ñi njort nañu ni néewu kenn ci ñi réeroon loolu procureur wax na ko bi mu paree sax mu yëgal ñu ni ñu jël na dossier bi kat dénk ko benn cabinet d'instruction boo xam ni ñoom ñoo war a leeral kon yaakaar nañ ni mbir mi ngi ci yoon li ci justice war a def na ko def pour que sénégalais yëpp xam ni yoon am na fi que seeni njaboot mën a tranquille lépp mën ci xew waaye liñ doon xaar ci Yewwi Askan Wi boo waxee loolu nga xam ni c'est un principe général boo xam si ñun ci suñu bopp ñi ngi ciy adhéré li ñu doon sàkku ci seen taxawaay mooy bu ñu waxee loolu ndax loolu am na solo waaye ñu ñaawlu également li xew assemblée nationale te ñi ko def di seen ay membres ndax Mamadou Niang ak Massata Samb Yewwi Askan Wi la ñu bokk kon bu ñaar ñu mel noonu defee jëf ju mel noonu àdduna yépp ba ay organisme du système des Nations Unies ay association internationale yu xeex ak yelleefu jigéen ñi addu ci ba Sénégal société civile ñëpp wax ci mais Yewwi Askan Wi lu ndey seen conférence des leaders bu ñu dajee ñu ni dañuy fàtte mbir moom duñ ci wax ñu jàpp ni looloo la ko waral mooy ubbi li tubaab di wooye un contre-feu maanaam fexe ba maanaam liy njombe wi bu ci kenn wax mais loolu nag du tere ñu wax ci ndax lu daawul am nag bu amee jaaxal ñëpp tiital ñëpp faaw ñu àddu ci loolu moo xew kon ne ñëpp xam ni c'est un acte qui ne saurait rester impuni c'est la raison pour laquelle nous de l'Alliance pour la République et de Benno Bokk Yaakaar de Tivaouane nous avons tenu à fustiger à condamner de la façon la plus ferme cette agression d'une gravité sans commune mesure. Parce que jamais de mémoire de tels faits n'ont été constatés dans notre représentation nationale, où on en arrive à régler les questions, les contradictions, les prises de position par la force, par l'insulte et par la violence. C'est inédit dans l'histoire parlementaire du Sénégal. Tout le monde espérait qu'avec cette représentation plus large et plus importante de l'opposition à l'Assemblée nationale allait favoriser une pluralité, un débat d'idées sain, des contradictions fondées sur les idées et non des gifles, des coups de pied au ventre d'une dame en état de grossesse, selon les informations qui nous parviennent. Donc un tel acte
venant surtout d'un représentant de notre département, c'est quand même très grave. Tivaouane ne mérite pas un tel représentant. Tivaouane ne souhaite pas être représenté par un tel individu qui n'a aucune forme de respect pour la gente féminine. D'ailleurs, je plains ses épouses. Parce que si on est capable, à ce niveau de responsabilité, en plein hémicycle, à aller administrer une gifle d'une telle violence, je me demande bien dans quelle situation il vit avec ses épouses dans sa concession. Il y a des questions à se poser. C'est la raison pour laquelle nous, en plus de demander qu'une sanction à la dimension de l'acte leur soit infligée, mais que la justice traite cette question sans aucune forme de faiblesse, sans aucune forme de complaisance. Parce que c'est inédit dans notre histoire politique, c'est inédit dans notre histoire parlementaire. L'Assemblée nationale est un haut lieu d'expression des idées, de pluralisme dans le débat politique, d'affirmation et de défense des idées des uns et des autres. D'ailleurs, cette pluralité et cette représentativité beaucoup plus importante de l'opposition n'ont de sens que lorsqu'elle contribue à enrichir le débat démocratique. Pas à assassiner nos dames, à les insulter, à leur administrer des coups de pied au ventre. Ça, c'est inédit. Nous le condamnons de la façon la plus ferme. Et nous le regrettons également. Malheureusement, cet acte porte la signature d'un élu de notre département, qui, à mon avis, a perdu toute forme de légitimité à parler au nom du département de Tivaouane. Parce que ce qu'il vient de faire est aux antipodes des valeurs qui sont préconisées à Tivaouane et aux antipodes des comportements qui sont connus à Tivaouane. Ça n'a absolument rien à voir avec ce à quoi les Tivaouanois croient. Quelles que soient par ailleurs les motivations, les raisons et les mobiles, un tel comportement ne peut être accepté. Nous le dénonçons, nous le condamnons et demandons à ce que des sanctions à la dimension du forfait soient prises pour que pareil cas ne se reproduise plus. Donc, là, je vais peut-être laisser la parole à Monsieur le ministre. Il va... Voilà. Voilà. Donc, nous sommes sant, encore une fois. Voilà. Assalamu alaikum wa Tivaouane. Assalamu alaikum wa Benno Bokk Yaakaar. Assalamu alaikum wa APR Yaakaar. Yi nga xamanteni si ne tay ji tay ñoo am naqar yi nga xamne ci suñu mbokk suñu nawle jigen lañu def jëf ju ñaawa fe nga xamanteni ne moy assemblée. Nuy na jigen ñi nekk ci salle bi yépp di nuyu monsieur le ministre di nuyu tamit Bara Ndiaye DG maa ngi lay nuyu di la ziar bu baaxa baaxa baax. Wax ji jarul muy gudd parce que li tax jarul muy gudd ñun jigéen ñi suñu politique dafa nekk ci guuta dañoo nekk ci danger boo xamante ni si ne vraiment bu fekkee ne dañu jóg pour dem di représenter suñu ay dëkk en tant que jigéen wax dëgg yàlla góor yu ñu war a soutenir war ñoo dimbali di ñu dóor ñii di ñu mbéj ñii di ñu kurfeñ problème am na. Dañuy interpeller ki nga xamante ni si ne mooy kilifa réew mi di président Macky Sall nañu couvrir nañu dimbali parce que lii nag garaaw na de man de dama tiit parce que politique nag boo koy def wax dëgg yàlla warta ànd ak violence jigéen ju dara jotul sax waroo koo dóor waroo koo këdd Mamadou Niang daa mel ni ko amul ay jigéen Mamadou Niang daa mel ni jigéen juru ko Massata Samb nag moom dafa yàq deru waa Tivaouane parce que man mënuma comprendre koo xam ne yow doomi daara nga dëkk Tivaouane ñu war yar la yar daara ngay dem ci penc ndaw réew mi wara wane image boo xamante ne si ne ku la gis naw la parce que Tivaouane gi ñëpp a ko naw Massata mënul yàq deru Tivaouane ñun jigéen ñi département Tivaouane ak jigéen ñi Tivaouane
yi nga xamante ni si ne ñu ngi ci politique bi dañuy bañ Massata na arrêté lii ak ku dul Massata dañuy arrêté lii nag bañuñu ci dara. président de la république ñun jigéen ñi dañu takku bëgg nga def ci justice lii Massata mii moom ak Mamadou Niang mii waratuñoo gis biti parce que ñii nag wax dëgg yàlla fi ñuy jëmale réew mi baaxul ndax tey ji tey jigéen lu muy def day dimbale njabootam tey ji tey ku nekk xam na ni politique bii non bu ci jigéen ñi nekkul ak jeunes yi problème day am kon nag kon bu ñu demee ba ñu ñuy agressé di ñu dóor ak di ñu pàdd ba nga ciy ñàkk sa doom tey ji tey wax dëgg yàlla loolu métti na torop métti na te ñaaw na ñu ngi interpellé waat ñi nga xamante ni tamit ñoom ñooy kilifa diine yi nañu wax ci lii parce que yareewuñ ñu ko penc ndaw réew mi dañoo xam ne dañoo war a défendre li nga xamante ne si ne mooy doxal dëkk bi mooy doxal réew mi nit ñi gis ci seen bopp may jéggalu nag bu baax a baax ci kàddu yi ndax sama xol moo fees ndax ku nekk kuy jigéen rek image bi nga gis keroog naqari na la torop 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 maa ngi nuyu sama naataango jigéen yi nekk ci département bi yépp di leen ci masawu ci lii nga xamante ne si ne kii nga xamante ne si ne suñu càmmiñ la di Massata suñu càmmiñ la nag ndax Tiwaawan la def na ko ñaawlu nañ ko torop di ko wax ne ko nag def na loo xamante ne si ne dégg naa sànq ci seen kii ñoom ñaar ci seen point de presse ku doon wax ne bu ko Amy Ndiaye defaatee dinañ ko defaat su boobaa nag ñun duñu xaar loolu sax ndax ñun jigéen ñi takku nañu taxaw nag duñu tëdd nelaw de fi ñu toll nii taxaw nañu temme lu xewati dañuy jug takku taxaw ba justice nag def yoon ci li nga xamante ne si ne mooy li ñaaw li am may jéggalu bu baax a baax jërë ngeen jëf. Bon asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu mbooloo mi yéen ñëpp bon li waral point de presse bi ñëpp xam nañ ko mooy dañu am benn camarade boo xamante ne ni bon député la nekk à l'Assemblée di défendre la ko fa yóbbu ñu brutaliser ko violenté ko te ñëpp xam nañ ni jigéen wërul la woon bon loolu la ñuy ñaawlu tey jii moo waral suñ point de presse bi mais vous rappelez tamit que ni ñiy def loolu yàgg nañu def loolu commencé wul tey rek kon appel bi ñuy lancé au président ak au ministre de la justice ak à l'ensemble du Sénégal mooy que ni lii dafa war a dakk parce que Sénégal kenn xamee wuñu lii bu ñu dee wax saaga ñoom la bu ñuy wax dóore ñoom la bu ñuy wax violence ñoom la ñun kenn musa guñoo gis ci loolu ñun débat démocratique lañ am ku am sa xalaat mën nga dem défendre ko assemblée mais jug di dóore boo leen xoolee les images de France 24 mooy que ni dañu yàq deru Sénégal complètement te vraiment le président Macky Sall def na lépp pour yëkkati le Sénégal ci niveau yëpp tey jii nii bu ñuy dem bay wax ni le Sénégal c'est le 7e pays industrialisé de l'Afrique loolu liggéey la boo xamante ne nii loolu dañ ko war a magnifier pas ñuy ñëw di def ay actes yoo xamante ni dañuy delloowaat loolu gannaaw beneen bi tamit mooy ñun dañuy wax waa Tivaouane que ni Massata mënatuñoo représenter à l'Assemblée nationale parce que waa Tivaouane acte bi Massata def dëppoowul ak jëfi waa Tivaouane parce que waa Tivaouane fépp fuñ mënti nekk ci Sénégal ak ci branche bu mënti doon dañu fay joxe ay leçons sont des donneurs de leçons maanaam képp koo xamante ni da ngay wut lu baax da ngay ñëw Tivaouane di ko kuy wut lu rafet da ngay ñëw Tivaouane jël see ko fi kuy wut lu la jëmale kanam da ngay ñëw Tivaouane jël see ko fi mais Massata li mu def démb dafay mel ni waa Tivaouane ñoom dañuy dóor ay jigéen te loolu dëppoowul ak waa Tivaouane kon képp koo xamante ni Tivaouane waa nga lii Massata def da nga kaa war a jug nga ñaawli ko au-delà de ay appartenance politique ak ay farfi ak ay farfee maanaam geste bi Massata def day delloo gannaaw waa Tivaouane loolu nag lan ñu woon tey jii nañu woote la presse wax position waa Tivaouane mooy que ni ak luñ mënti wax ak luñ mënti def kenn du cautionné même dóor sa doom sax léegi yoon cautionné tu ko waxantuma laa nga jug di dóor jigéen boo xamante ni dafa nekk en état de grossesse bañ évacuer ko dem yóbbu ko ci hôpital pour ñu war ko faj loolu nag la ñuy ñaawlu di wax nag que ni ñun APR am nañu yar ñoo ngi topp suñuy leader ni ñu mel ni ñu jéem nee mel mais tamit duñ ay ragal bu dee ni si violence la ñuy woo te ñoom yaakaar nañ ni arme boobu rek lañ dese pour jéem ñoo intimider ou pour jéem ñoo xoxatal ñoo ngi leen di wax fii devant les caméras que ni on est prêt léegi gatsa lay doon œil pour œil dent pour dent lu ñu woo dinañ leen sa fekk si ba karak état bi di jël ay responsabilités pour mettre fin à cela maa ngi jaajëfal ñëpp merci beaucoup. asalaamaaleykum
kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp vraiment di leen gërëm ci fekk si bi ngeen ñu fekk si ci woote bi li waral woote bi nag mooy tey dañu waxoon woote ci Tivaouane pour wax vraiment suñu position ci li xew assemblée les actes de violence yi xew assemblée pour ñu vraiment bañ ko rafetlu et que ñu wax l'ensemble des gens de Tivaouane ñu woo leen en dehors de ku nekk fi ñu far xam ni Tivaouane dëkku jàmm la dëkku bu nga xam ni que El Hadj Malick ak autorités religieuses yëpp yi fi nekk dañ ko mooñaale ci jàmm ak xéewal bu ko defee loolu am ci donc vraiment tey li ñuy wax mooy que acte bi nga xam ne am na assemblée mu xam ne dañu am benn député bi nga xam ne dafa dëkk Tivaouane mu agressé une femme ñu koy ñaawlu bu fa ñaawlu toll di ko ñaawlu en dehors de ça dinañu def ay visites ci les autorités religieuses wax leen affaire bi yëgal leen ko parce que Tivaouane kat dafa am kilifa yi nekk ñu yëgal leen lii xew pour que ñoom it aussi ñu wax ci pour que ñu mën a indi ci paix ci Tivaouane xam nga dañ naan assemblée bu ñu la fa yóbboo da ngay doon daw nit ñi bu ñu la xasee yóbbu assemblée parti yóbbu wula fa xëy na parti moo tax nga dem fa mais da nga war a représenter sa localité bi nga dëkk donc li la fa yóbbu mooy localité bi nga xool lan la manqué na ndox manqué na courant manqué na TIC loolu moo war a yóbbu ay député ci assemblée loolu moo war a comme ni ko sëñ Abdou Aziz Sy doon wax sëñ Abdou bu mag doon wax mooy que ñu dem représenter ñu dignement mais bu fekkee dañ fay dem di xeex di def loolu vraiment te lu bees la parce que loolu depuis Senghor kenn mësul gis ci assemblée bi vraiment léegi vraiment les gens dañuy def au lieu mu doon l'argument la force de l'argument c'est l'argument de la force c'est l'argument de la force te kat force nag ki ko yore mooy nguur moo ko yore moo tax acte yi am ñun ñi ngi ñaan nguur gi mu taxawee ni mu war a taxaw taxaw tem vraiment pour lii mu bañete amati parce que quand même la justice est un régulateur social par le droit donc il faut que l'ensemble des écarts de comportement yi nga xam ni commencé na am ci Sénégal mais vraiment justice bi def ko rapidement tous les dossiers yi nga xam ne ñu ngi justice ñu eggale ko ak jàmm ak salaam ku xam ni ku def dara parce que la justice est là pour tout le monde tant que amul loolu day indi ay problèmes parce que il faut que la justice soit debout et règle l'ensemble de ces problèmes là parce que loolu lañ ci doon wax di ñaanal waa Tivaouane yëpp di leen wax ñi ñun dëkku jàmm la ñu bëgg mais nag duñu xool ñi agressé il faut que vraiment ñu taxaw xam ni lii day yàq deru Tivaouane day ñaawal deru Tivaouane te lépp luy ñaaral deru Tivaouane waa foo manti far war nga ci jóg ñaawlu ko ndaxte buñ nee ci dóoraate ku mu dóor jigéen fu mu dëkk Tivaouane loolu rek doon na loo xam ni que vraiment war nañ ko mën a regretter war nañ ko mën a ñaawlu war nañu mën a ñaan ba loolu dootul amati et tout ça parce que vraiment Tivaouane liñ ci xam mooy dëkku jàmm dëkku salaam dëkku prospérité dëkk boo xam ne dañ ko mooñ dëkk boo xam ne dañu am chance Alaaji Malick bi muy seet fu muy dal fii la dal Tivaouane indil ñu fi teraanga indil ñu fi jàmm donc waruñu def ci dans le monde ñuy wax Tivaouane di fi wax affaire yoo xam ne vraiment c'est en déphasage par rapport à la société